أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما حسبنا الله ونعم الوكيل bokki jullit yi seetaan seen baam solo bii di Tra Stefy ngi leen di ziyaaraat baax di leen ndokkeel te di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan suñu borom boolu ñu baal ñu fas yéene ñëw nag ànd ak yéen ci émission bu bees bu am solo boo xam ne dana ko fas yéene ànd ak yéen ci waxtu wi émission ba nag tudd nag nuurul ilm muy leeru xam-xam loolu nag ñu fas yéene ci ànd ak mboolem téere yi gaa yu baax yi nga xam ne bind nañu bàyyil ñu ko fi muy sunum ndono rawatina Mawlaana al Abdul Qadim waaye nag ñu tànnoon ci téere bi am solo ngir tàmbalee ko jotaay bi muy téeram boobu nga xam ne moom la tuddee Nahjul Qadaa'il Haaj téere boo nga xam ne maam fajug aajo la nga xamante ni ci biir loolu lam ci tënk lépp mooy ay teggin ak jikko ju rafet te mooy lépp te munta ñàkk moo tax ngir ñu ubbee ko kon jotaay bi waaye dina ànd ak yéen ci yeneeni téere waaye tamit dañuy barkeeloo aayab suñu borom bi wax ni fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin di ko xam yoon sallallahu alayhi wasallam ne ko del fàttali ndax fàttali kat day jëriñ kon dana ñëw ngir barkeeloo aaya boobu ngir fàttali leen kon émission daal fàttali la waaye tamit barkeeloo xadis yoon salaam bi waxoon ni balliquuni wala aaya jotal leen ma donte benn aaya kon yooyu rek moo ñu soññi ngir ñu ñëw ànd ak yéen ci mboolem téere yi gaa yu baax yi téere bi nag sëriñ bi kon ci taalima bi introduction bi ginnaaw bu mu tuddee suñu boroom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wakkiri suñu boroom indi xadis yoon salaam bu am solo bu suyu boobu muy innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa jëf yépp kat na nga xam ni ma ngi aju ci yéene nit ki lépp lu muy def te amul yéene bu sell pas-pas bu sell gungewu ko jëf jooju neen la jëf jooju jëf ju sànku la ndax nit ku nekk rek li nga yéene loolu ngay am loolu la xadis bi loolu la ñuy jàngal léegi sëriñ ubbee ko téere bi kon loolu li ñu ciy déggee mooy nit ki boo bañee sa dund sànku say waxtu sànku bépp mbir mooy yëngu di ca dugg nañ ci ànd ak yéene li waccillahi taala mu ni wa fil xikam man talabal amra wa jadda wajad bokk na ci xikam ay xikam buñ ko wax mooy wax joo xam ne daal wax ju matale la yoo xam ne buñ la ko waxee rek da nga koy dégg dëgg-dëgg ay waxe xikam bi kat daa wax ni képp koo xamee da ngay sàkku am mbir boo farloo rek diñ ko am kon àdduna dara jafewul kon nit ki na ngay fexe maanaam li ngay sàkku na nga ci am yitte ju kawe na nga ci def pësteef na nga ci def sa yitte daal bu ko defee diir bu gàtt rek di nga ko am kon nangu la sonn bu ko defee ci ngay mën a jëriñoo mu teg ci ni man qara al baaba wajada wajat képp koo xam ne yaa ngi nekk ci ab buntu kët di fëgg muy man qara al baaba wa lajja walaj waaw képp ku nekk ci ab buntu di fëgg balaa yàgg rek ñu ubbil la kon dalay aaye nit ki dugg ci am mbir rek am fa ñaari fan ñett génnaat bëgg maanaam njariñ lu teew tey loolu munta ne kon mbir mi balaa njariñ lay ñëw faw ab coono da koy jiitu te loolu bu duggee ba ci biir téere bi sëñ bi danañu ko leeral faw nga sonn ba pare njariñ soog a ñëw kon mbir moo nekk rek ne ca balaa yàgg rek diñ ci gis ab buntu kon boo mën a jaare wa fihi man amsaka anil fudul udda min arbaabil uqul bokk na ci xikam yooyu
képp koo xam ne da nga bàyyi lépp loo xam ay caaxaan la yow kat lim nañ la ci borom xel yi kon bu ñu lim borom xel yi rek yow dal na cay boole lépp loo xam ne ay caaxaan la ay neen la nga wan ko ginnaaw bàyyi ko kon yow bu ñu lim borom xel yaay première wa fiha man la yushqitu nafsahu la yurdi rabbahu képp koo xam ne du mere bakkanam kon du am ngërëmal yàlla kon nit ki bala nga am ngërëmal yàlla dëgg da ngay not sa bakkan maanaam nangoo sono sa bakkan nanga koo teg coono yu metti ngir laq sa ngërëma sa borom kon ngërëmal yàlla kon gis nga la muy tàgg saxaaba yi radiyallahu anhu wa radu an giso zalika liman xashiya rabbahu kon ñoom ñu nangoo sonni woon ak nangoo fitnaal seen bakkan gis nga bi loolu amee rek résultat mooy dañu daal di jënd lii mooy ngërëmal yàlla kon ngërëmal yàlla am noof laay da ko maye wut wa fiha man faala ma sha laqiya ma sa bokk na ci xikam ya timit mooy képp koo xamee lu la saf ngay def lu la neex rek faale woo kenn lu la neex rek ci ngay ne moom ngay def ne la wér ni kat bis dina ñëw di nga dajeeg lu la naqari kon loolu moom tënk bi gàtt kon daal lu la neex defal daal yow la waaye bis dina ñëw moom di nga gis fayug loola wa fiha man laazama mujahadata nafsihi faata inda wululi ramsihi képp koo xamee ni daa bokk ci xikam yi képp koo xam ne da ngaa taqoog di jihaad ak sa bakkan di xeex ak sa bakkan na la wér ni kat boo faatu ba dugg bàmmeel yow ko texee ngoog kon texe ga dëgg-dëgg foofu la waaye day taqoog jihaadu nafs wa fiha man taaba an rasul naa la xay rasul képp ko xamee ni topp nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak lim indi na la wér ne fajug aajo gépp am nga ko qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah kon liy firnde leen bëgg ngeen yàlla mooy topp ngeen topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam te buñ ko defee rek yàlla bëgg ñu kon képp ko xam ne bëgg nga fajug aajo loo bëgg am fajug aajo nee na nga sax di topp ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko xeeñcu wa qaala jaamiu hadihi alxikam baytan waxidan fi hada almaana wa huwa wa kullu man saama an rasail fa innahu yuftiru bilfadail lim la wax nii lépp nag am na ci benn waay boo xamee ni dajal ne ko ci benn bayit xam ne mu ëmb maanaay yëpp mooy lan mooy képp koo xam ne da ngaa woor ci mboolem jikko yu bon yi maanaam woor bu ñu ko wax mooy bàyyi lekk bàyyi naan kon képp koo xam ne bàyyi nga mboolem jikko yu bon yi wan nga ko ginnaaw woor ci yow de booy dog ci ay ngëneel suñu borom ngay dogee waaw kon téere bi daal mu ni mubaarakul ibtidaay may mu intuha walahu aydan zidan faydan baytun axar fi hada al maana yanzimu maana qawli cheikhihi radiyallahu taala anhu kon téere day ñaan yàlla mu nekk téere bu barkeel téere bu nekk fajug aajo waaye tamit mi ngi ci dalal beneen bayit boo xamee ni day mën a dëggal maanaay waxi sëriñ boobu foofu moom mooy dawlatul batili saa wa dawlatul xaq ila saa alxaqu thabitun wa amma al batil wa in ala fa zahiqun wa shafil loolu mooy wax ju leer ni nguurug neen waxtu la nguurug neen ay waxtu kese la yàggul waaye nag nguuru dëgg loo xam ne dëgg la yàlla la ak nguuram moom day jëm ba yomal xiyaam foofu moom yomal xiyaam la jëm kon ne la wér ni képp xam ne nga nekk ci ay caaxaan ne la wér ni lu nuru lu yàgg wala lu neex ne la wér ni ay waxtu rek la soo jàllee fàtte ko waaye loo xam ne dëgg la yàlla nag moom loolu day sax moom fii ba yomal xiyaam day sax ndax dëgg moom mooy sax moom ala kulli alin dëgg moom du randu mooy sax dara mënu koo jële waaye ay neen ay caaxaan ne la wér ni moom lu mu kawe ak lu ko nit ñi bàyyi xel ak lu ko nit ñi yëkkati day mujj màbbu rek ba suufe rek ba du nuróote dara kon loolu li ñu ci dégg mooy nan sax ci dëgg te lépp loo xam ne ay neen la ñu watandik ko kon xëy na dañuy taxalu foofu suñ ñëwaatee ñëw ak yéen ci ñaareelu jotaay bi ci téere bii di Nahjul Qadaa'il Haaj ñu ngi ñaan yàlla defal ñu ci fajug aajo wassalaamu aleykum wa rahmatullah mal bari